mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yow mi siifur Baye Birame 2 Jaamal TV maa ngi lay ñaan ngay commentaire tey partager tey j'aime bu fekkee abonné goo ngir yàlla nga laal cloche notification bu nga bës abonné bi laal cloche notification bopp xam ne moo ñu may doole. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen mbokk yi siifur Baye Birame 2 Jaamal TV ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sant di leen ñaan yéen ñii siifur seen bi ku abonné gul na nga abonné. képp koo xam ne vidéo bi arrangé na tam na nga ko partagé mu yaatu day sem des commentaires incha allah di wax ne jamono ji nag ñu ngi ci weeru safar xam ne actualité bi yëpp mooy Touba àdduna yëpp seen sel ba yoon Touba la ñu fas yéene dalal nag ki ñuy wax sëñ Daaru Maxtaar Seck xam ne moom kenn du natable ak muritam mu waxtaani ni lan mooy safar ak lan fan la soqee ko ak lan mooy màggal ak kuy màggal noo war a melee ba diiru safar gi yëpp jeex bañ yegg ci màggal ka ki nga sosoon lan la ko sosee woon ak lu tax mu sosee ko ak lu taxoon mu sos ko incha allahu rabbi kon sëñ Daaru Maxtaar bisimilah ñu ngi leen dara ci Baye Birame 2 Jaamal TV bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Baye Birame TV Baye Birame 2 TV yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay bi gën a yella di nuyu képp koo xam ne rek mi ngi siifur seen bii di Baye Birame 2 TV di siyaare bu baax Cheikh Mouhamadou Lamine Cissé mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi ñu ngi nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu góoru jigéen mag ndaw ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay bi gën a yella incha allah. waaw sëñ Daaru Maxtaar gannaaw bi nga nee bu am solo bopp di wax ne comme ni nga ko waxee ci commencement émission bi rek. xam nañ ne jamono ji seel ba yoon yi jullit yëpp mooy Touba. fii kenn du natable dëkk Serigne Touba la. ñu fas yéene nga wax ñi rek ci dëkk bi mbirul dëkk bi ni ñu ko farmee ni ñu ko sosee ak naka la ñuy dundee màggal gi ak safar carrément lan mooy safar ak naka lañ koy màggalee incha allah rabbi. alhamdulilah ala kulli haal macha allah Cheikh Mouhamadou Lamine Cissé ci laaj bu am solo boobu Touba Fall moom liñ leen xamee mooy ak taalibe. ak aw sela nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ndax màggal moom Touba Fall moom kenn du leen ko jàngal ñun ñi dañoo juddu xàmmaliku gis nit ñi di dem màggal bu baax a baax fonk ko lool ba nga xam ne man nii loolu jot na ma amaat ma di waajal màggal diggante fi màggal gi weesoo ba mu ñëwaatee ma di ko dajaleel par ñaar fukk par fukki dërëm par juróom ba màggal jot ma teggi ko demee ko màggal te loolu ñu ngi ko nàmpatee suñuy waajur gis niñ fonkee woon sëñ Tuubaa ak lu aju sëñ Tuubaa ndax man li ma xàmmaliku samay waajuru góor ba ni mu mënee jamono ñu dem xalxom ak mu jot moo laan demal boobam xalxom ba nga xam ne at yi mujj yi rek laa gis mu yónni benn yoon wala ñaari yoon waaye loolu yëpp kon loolu nàmpatal la boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci waajur yi Touba Fall moom wax dëgg yàlla màggal moom kenn du leen ko jàngal ci li nga xam ne ñun xam nañ ko ak li nga xam ne gis nañ ko jamono yi nga xamee ne xàmmaliku nañ ba léegi incha allah kon loolu daal mooy li nga xam ne Touba Fall moom loolu moom kenn du leen ko jàngal mooy màggal sëñ Touba ak màggal nag màggal moom mooy sant yàlla ci buntab sant yàlla rek lay dugg ndax sunu borom subhaanahu wa taala daf ko may ay xéewal ya nag mi di ko sant suñu borom dafa wax ne ba in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha bu ngeen di lim xéewali yàlla yi du ngeen ko mën a takk waaye innal insaana la zalumun kaffar doomu aadama tooñkat la weddikatu xéewal la waaye Sëñ Tuubaa moom yàlla dimbali na ko mu bokk ci li suñu borom ne i'malu ala daawuda shukra wa qalilun min ibadiya shakur xalilun googu nga xam ne ñu néew ci samay jaam ñoo may sant Sëñ Tuubaa moom ci xalilun ya la bokk kon awli góor yàlla yi ñiy sant yàlla Sëñ Tuubaa si la bokk kon képp ko àndal Sëñ Tuubaa si sant googu dugg nga ci wa xalilun min ibadiya shakur
nga xam ne kon màggal moom mooy sant yàlla rek ndax sant nag duwul ne la neex rek ngay sant waaye lu naqari tim ngay sant ndax loolu mooy melokaanu ab jullit ndax Sëñ Tuubaa ba muy sant yàlla santul ci bés bi mu ñibbisi muy victoire waaye bés ba muy dem ci la sant yàlla xarajtu yawma sabti saamin al asar li xidmatil muxtaari fi sëhri safar kon bés ba mu demee ba muy dem ci la sant yàlla waaye nag mag ñi dañoo amoon basiira yàlla may na leen loo xam ne loolu ñoom yàlla fa leen koo may ndax moom wóor na ko ne mu victoire rek lay am ci àll ci kii bi ci yoon wi ndax ba wax na ne ayasa llaahu inda jeewali iblisa isnaadiytu bi yaawali kon ba ma ñaanee suñu borom ci la iblis dàqu kon moo wóor na ko moom dana am ndam ci yoon wi kon loolu la ko may mooy juboo gi mu juboon ak boromam ak taqoo gi mu taqoon ak boromam moo ko mayoon loolu incha allah. macha allah sëñ Daara ni nga ko waxee noonu am na solo lool léegi kon wax nga ne sëñ bi mooy dem. ci lay feetu. mais bi mu ñëwee feetuwul. ndax mënees na xam bi mu ñëwee feetu na. wala feetuwul ak bi mooy dem. naka la feetee woon ak ñen ñoo ko doon feetale lam doon feetu. incha allah. maanaam sëriñ bi ba muy dem mooy moom la oote màggal moom la sant yàlla ne dañ koy santale yàlla xeeb na boppam ci sant yàlla ci xéewal yi mu ko defal ci tukki mi xam ne ci la lépp nekk waaye ba mu ñëwee mooy màggal ak Daaru Salaam mooy ñaar fukki fan ci diggi tabaski ci diggi wu sësi tabaski bi nga xam ne mooy màggal ak maam Cheikh Anta borom gaawaan kon màggal googu moom mooy màggalu mooy santu ñibbisi gi waaye dem gi nag mooy 18 safar nga xam ne ci la lépp amee ndax bu fekkoon ne maanaam sant gi mu sant yàlla ndax bokk na ci jéggal say noonu ndax xam ne bu taxutoon noonu yi nii fa ko suñu borom jaarale mën naa am xéewali du ko am moo tax mi ne fawtu anil aada yi turran li waji man nafa li xayri sarmadan lastu adfan te jéggal naa samay noonu ñoom ñëpp dégg nga bawuma kenn ngir jëmmi ki nga xam ne dégg nga moom a sàkk moom mi nga xam ne mooy jëñanteeg ñoom kon loolu li ko may mooy dogu gi mu dogu woon te xam ne suñu borom dana ko dimbale suñu borom wax ci ay alquran wax yonent bi qul man yunajjikum fi sulumaatil barri wal bahri tad'uunahu tadarru'an wa xufiya la in anjaytanaa min haadihi lanakuunanna mina shaakiriin nga xam ne waxal ne kan moo leen di musal ci lëndëmu géej gi ak jéeri ji ñi nga xam da ngeen ko oo dégg nga tad'uunahu tadarru'an wa xufiya la in anjaytanaa min haadihi lanakuunanna mina shaakiriin ñi ngeen ne ko boo ñu musalee ñu bokk ci ñu sant ña kon Sëñ Tuubaa si ñuñ la bokkoon nga xam ne sant ba yow avant la ñu tuddee ak sukru ak alhamdu bu ñu ne sukru mooy sant ak jëf kon sant ak jëf la Sëñ Tuubaa oote sant ak wax nag mooy la alxuraan wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis la suñu borom xéewale na nga ko waxtaanee di ko jaar-jaare loolu mooy bind gi mu ko bind waaye oote màggal nag moom loolu mooy sant ak jëf nga xam ne ngay lu ko dalee ci gëlëm ba ci ganaar bul xeeb bul yéem dégg nga boole ko jàng alxuraan ak di jàng ay xasida di tudd yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu kon lu màgg la te suñu borom moo ne la in shakartum la asidannakum waaw wala in kafartum inna adaabi la shadid nee na bu ngeen santee ma dolli waaye bu ngeen weddee nag lam sa teg mooy ak tëkku la tëhdid la jàng balaa xam nañ loolu mu waxaat beneen aay wa in tashkuru yardahu lakum bu ngeen sante yàlla sant googu dana gërëm loo yàlla te suñu borom li ñu ut si àdduna fii yëpp mooy rek pour ngërëmam ndax wa ridwaanu minallaahi akbaru daalika huwal fawzul aziim kon Sëñ Tuubaa li mu ootee mooy ñu santale ko suñu borom subhaanahu wa taala sant yàlla dolleeku rek moo ci am kon képp ku bëgg a am ak dolleeku na nga waaj pour santale Sëñ Tuubaa ci bés bi loolu mooy li nga xam ne am na te Sëñ Tuubaa wax na ci beneen xasida mu ne wa kullu man xadabani aw saara fa najjihi waxfir lahu aw saara wa kullu man ahabani aw maala ilayya hudan farsuxu aw maala wa kullu man shatamani aw laama fa hablahu tawbata wastislaama te ni képp koo xam lëgg yël na ma la mu siyaare ma na nga ko musal na nga ko jéggal ay bàkkaaram nee na képp koo xam ne bëgg na ma wala mu jéng jëm ci man wërsëgal ko njub wala nga jox ko alal ne ni képp koo xam ne saagan ma la mu yedd ma dafa xamul rek na nga ko may ak tuub ak jébbalu kon yii kon ñu yëg ne bu ñu santalee Sëñ Tuubaa bi santale ko yàlla mooy lëggeel Sëñ Tuubaa kon bu ñu santalee Sëñ Tuubaa rek danañ am njub boole ko alal aw maala wala alal waaye da nga ko firi aw maala ak alal ndax aw fay ñëw léegi lépp maanaam at fant mais atif xam ne day am njub boole ko alal
kon bu ñu màggalee Touba defee ko nag sëñ bi santaane danañ am njub doolee ko ci njub ba pare am alal yàlla na yàlla defal ñu ko ñun ñëpp darajaay yonent bi barke alquran. taarkala comme ni nga ko waxee noonu mel na ni nee nga sëñ bi dafa xoote ñu sant la ko yàlla. sant la ko yàlla gi moom dafay laaj. ku dem fekk ko ca barab bu mu tëdd muy Touba Mbacke sant la ko yàlla. wala foo toog mën nga fay sant la yàlla. sëriñ bi incha allah. waaw kay jërëjëf laaj bi am na solo lool sant gi moom foo ko defee baax na waaye nag Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ci baaxam ci yaatalam moom moo ootee ñu di ko fekk li Touba te moom mooy sëñ Touba jamono bi mu koy def moom mooy sëñ Touba kon sëñ Touba moo oote màggal rek kon nag yow boo mënee dem Touba mi ngi mel sëñ Touba nga uyu ci rek kon defee ko foofa sa barab ba tey moo gën soo ko mënee su fekkee nag mënoo ko fii nga ko mën a defee am nga ngàntal boo ko defee fii su am nga tiyaabay comme ku dem ndax yàlla du fay lu may du fay jëf waaye yéen a jëlee fay innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa kon nga yëg ne foo ko defee rek jublu ci màggal te fekk màggal rek te yàlla rek moo tax nga di ko def yëgal ne da nga am ngëneel comme la ka dem Touba la am da nga ko am waaye bul baase wala bëgg lu yomb moo tax nga naan defee ko yëpp a yam déedéet su fekkee mën ngaa dem Touba defee ko Touba mooy li gën ndax loolu Cheikh Mamadou Fadal moo ko woote te jamono bu mu koy woote mooy sëñ Touba kon sëñ Touba ko woote rek incha allah rabbi. waaw comme ni nga ko waxee Cheikh Mamadou Fadal moo ko woote woon. xanaa kon Touba Fall de moom kenn du leen jiitu ca màggal gi naka la ñuy waajee màggal gi ak naka lañ fay demee. waaw màggal moom ni ñu koy waajee mooy nga jéem a xool la nga xam ne sëriñ bi bëgg na ko ci pas-pas ak defar sab xol nga xam ne soo àggee man faa jëriñu fexe ba lépp lu ñu aaye Touba dégg nga te lu aaye Touba mooy la diine lislaam aaye rek nga fexe ba nga moytu ko fa bu fa jëw bu fa rambaaj bu fa def lu defuwul kon loolu noo koy waajalee ndax booy dem sa teen ba di rooti da ngay yóbbu baag bu baax boo tegee paan gi nga mën a sotti ndox waaw bu fekkee amoo baag bu baax ndax da nga mën a xëcc ndox kon loolu kon nga yëg ne boo bëggee jëriñu sa Touba da ngay waaj da nga koy waaj taayu pas-pas raxas sa xol dégg nga ut ay teggiin nit ñu bëri nag léegi luy seen problème mooy teggiin lu am solo la kon teggiin da nga koy yóbbuwaale def ko muy sa ngàndaay su boobaa rek da nga jëriñu boo amee teggiin rek da nga jëriñu incha allah. waaw dégg naa ci sa biir wax ñi dellu ginnaaw tuuti rek ci wàllu safar gi. nga wax ne safar. damay dégg bu weer bi teroo ñëpp naan safar gi. mu bëgg xam safar moom mooy lan ak naka lañ koy defee ak Touba Fall moom naka lañ koy dundee. waaw safar moom Sëñ Touba moom li mu oote moom 18 safar la oote léegi nag xiru murid yi ak taalibe yu bëri ñoom ñooy weeru commencé rek ñu commencé di ko màggal ba 18 safar waaye Sëñ Touba moom 18 bi la oote mooy adatoo hayyu mooy aji dund ji. dégg nga maanaam kon moom li mu oote mooy 18 safar waaye nag ku fekkee ne sa xir la nga di ko màggal ba bis booba di ko boolante ba tey baax na ci weeru rek la waaye nag kenn toggul la ko Sëñ Tuubaa moom li mu sante mooy ñu santale ko yàlla ci bis bi nga xam ne si la génnoon di liggéeyal boromam allamani rahmaanu fi safina bi anna nii xadimu zil madina lu ci biir gaal ko yàlla xamal ne ko moom day liggéeyal yonent bi léegi tukki mooma nag xam ne li mu am lépp ci la ko am nga xam ne léegi nga kon loolu moom la bëgg ku ko santale boromam kon nag bu fekkee ngaa xiir nag yow nga commencé ko tey ci àjjumay tey ji ba bés ba fa tey fay laa am dafay gën a baax rek waaye nag duut loo xam ne sëriñ bi moo la ko teg loolu sa coobare la ak sa góorgóorlu incha allah. waaw comme ni nga ko waxee kon gis nañ ne safar moom mu ngi mel ni boo demee farata ja mooy màggal ko safar gi moom nawaafil la rek. ci ndolente yi daal la bokk. léegi bu ñu demee wax nga junj nga léegi ne bu ñu demee Touba. nañ sàmm wante yañ fa tere. te lañ fa tere. mooy yu sharia tere rek. ndax sëriñ bi du tere lu sharia terewul. kon yaa ngi woo ci mbokki jullit ñi bàyyi xel tere. sëriñ boobu lim yem tere. léegi ku dem màggal. nag nga war a comme naka lañ soppee yooni màggal nit ki bu demee ba Touba. moom am ñoo xam dañuy dem mel ni man dañuy dem ngir lekk rek. ak ngir naan. kii dem Touba nag lan la war a jiital ak bu demee ba yeggal lan la war a def. li nga xam ne moom mooy tax mu mën a dem. waaw dem Touba gi moom boo demee ba Touba fexe faa nekkee jàngam alxuraan xasida wala nga nekk sa togg ya fa ñuy berndalee. wax naa léegi ne Sëñ Tuubaa ne kullu man xadama ni aw saara te bu dem sa togg ya sonn si di góorgóorlu di jukki-ñukki loolu lu neen ci waaye dem tëdd di sangoo ko kii rek loolu taxul ñuy wax loolu bu àggee nag su fekkee mën ngaa liggéey dafal bokk si ñuy liggéey bu dee mën ngaa bokk si ñuy jàngal Alxuraan bokkal si ñuy jàngal Alxuraan mën ngaa bokk si ñuy jàng xasida bokkal si ñuy jàng xasida na nga am foofu féetee sëriñ bi ci dëkk ba ci liggéey ba
soo ko defee boo ñëwee rek da nga gis sa bopp ci dolleeku ci zahir ak ci baatin ndax Sëñ Tuubaa moo ko wax waaw loolu mooy li nga xam ne mooy li wér waaw waaye du rek dem rek di noos noonu rek sol ay solo ko summi rek noonu lekk ak naan rek di sinab rek yooyu noonu déedéet loolu taxut ñuy wax incha allah ndax sant yàlla nag moom dañoo sant bu ndiruwut ak puukarewu sant ka des na waaye nag waxuñ na nga dem nag nekk fa di noos di kii loolu taxut ñuy wax de waaw waaye alquran ji moom ak Sëñ Tuubaa lépp lu ma am alquran la kon su fekkee mën ngaa jàng alquran dem di wër dëkk bi rek di compte kër yi dégg nga kon yow ngaa wëri dëkk ba rek waaye màggaloo ndax wax naa la léegi si aaya alquran ba wa qalilun min ibadiya shakur suñu borom ne ñu néew a néew samay jaam ibaad yi la wax ndax inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun illa man ittabaak min alxaawin comme ba mu ne ibaad yi rek loolu lu am solo la dara ju rëy rëy la idaafu tasrif la mooy daaf goo xam ne pour teddal la xam ne suñu borom dafa daaf jaam ci moom ngir lan ngir dafa boolante jaam bi ak moom ngir teddal jaam bi idaafu tasrif kon loolu mooy àtte boobu nga xam ne kon boo bëggee bokk si gaa yi Sëñ Tuubaa yi da ngay bokk si ñuy ñuqi ak ñuy ñaq dégg nga di ñukki waaw ci alquran ji xasida yi ak si waañ wi waaye nag bëri na ñoo xam bu ñu demee ñu seexlu rek nekk seen bopp rek yooyu nag taxul ñuy wax waaw incha allah rabbi. kon baax na kon ni nga ko waxee noonu mooy boo demee da ngaa war a sàmm wante sarta yi. boole ci jàng xasiida jàng alquran. bool nekk ca waañ wa. waaye waxuñ nga dem noos ak dem naa jumaa yi rek ñëw tëdd. kon bu ñu déggee bu baax mooy daal dem màggal dëgg-dëgg. mooy nga sax ci xasiida yi. wala nga sax ci quran bi. wala nga sax ca waañ wa. kon sëñ Makhtar Seck. ñoo ngi jéggu lu baax tey kontaan lool. ci émission bi. am na solo lool. waxal nga ñu naka la ñu war a màggalee. ak safar lan moo ko tax a jóg. ak même dëkk bii di Touba Fall naka la ñuy dundee màggal. ak naka la ñuy dundee safar gi. ak ponk yañ santaane ku ko war a màggal defee ko. ak yañ tere. ca Touba ku fay dem man koy bàyyi. ndax sëriñ bi du tere lu sharia terewul. kon sëñ Makhtar. Baye Birame 2 TV jaamal. ak ñañ àndal ñëpp ñoo ngi leen sant. ci disponible bi ci émission bi. te ci kontaan loolu di wax looy tàggatoo sa kàddu gu mu ci lan la. di sant di gërëm rek di ñaan Baye Birame TV mi yàlla gën koo yëkkati la aar ko bu baax a baax ba li mu yéene ci liggéeyal diine yàlla jàppandal ko lépp daraja yonent bi ñi ngi sant képp koo xam ne rek mi ngi ñuy seetaan di ko nuyu di ko tatagal di ko ñaanal jàmm ak taw di sàkku ak ñaanam moom tamit képp ku ñuy déglu rek ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di siyaare bu baax suñu xalifa Cheikh Malick Fall moom la ñu war na njëkk a nuyu sax kanaa fattu rek ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam ndax bu ñu jëlee kàddu fii di wax ci ndigalam rek la dañ ko jëlee ñu ngi nuyu képp kuy yeewoo Touba Fall ak képp kuy safoo Touba Fall ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lakal